andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu juróom wala fukki magistrat ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp budget dafa musa di yokku ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri def leen mandat de dépôt andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu na xam nga période bi ñu toll nii mooy période feeñal lu bëri loo xamante ne ni pouvoir bi daf ko tegoon surtout contre Ousmane Sonko xam nga tey ak décision bi conseil constitutionnel jël avant boobu cour suprême jël ko te ñaar yëpp teguwul fenn de mon point de vue. teguwul fenn cour suprême. bu nekkoon ne magistrat yi fa nekk seen aqulaayu taara rek la ñuy xooluñu ku neex lu neex kii xooluñu lu neex kële. procès bi nu mu demee en appel bu comment dire Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko. benn juge doon na ko confirmer. mais man bi dama waxuma ci dara sax mais élection présidentielle c'est tellement sérieux ñu mën a invalider la candidature d'une personne juste parce que dafa am ku mu diffamé. mais man bi dem loolu bu ñu toogee di ko xalaat sax da ngeen naan est-ce que ñun ñu ngi mesurer régression démocratique bu ñu nekkee fii ci Sénégal. mais attention de ñoom éliminé wuñ ko ndax procès Mame Mbaye Niang boobu xam nga état bi lan la ñu def mooy li ma doon wax ci discours président Macky Sall bi naa wax lu ma neex te dem comme que damay dem. ñii ni dañoo bloqué xamatuñ fu ñu jëm parce que déjà bu nekkoon ne verdict bi nga xamante ni ñoom confirmé nañ ko waa Cour suprême. munoon na tere Ousmane Sonko nekk ci comment dire participer ci élection yi ma ne bu doon mën na ko nekk bu doon décision boobu munoon na tere Ousmane Sonko bokk ci élection yi. procédure bi ñu naroon a jël pour génnee Ousmane Sonko ci liste yi. te moom mu am possibilité après def appel. doon na weesu tànnum candidat yi. comprendre nga. parce que dossier Ousmane Sonko day mel ne comme si ñoom dañuy dem cour suprême conseil constitutionnel du moins ne magistrat yi waa conseil constitutionnel dossier bi fi Ousmane Sonko déposé abal leen ñu casier judiciaire bi. ñu dolli ci ab charge doog leen koo joxaat. maanaam procédure ba da leen a raw. ñu xam ne fi mu toll nii jël processus dugg ci procédure boo xamante ne nii. day génnee Ousmane Sonko ci liste électorale yi xajatu fi. ñu bloqué fële procès Sweet Beauté foofu tamit juge Ziguinchor bi yàq na ko mais juge Dakar bi ñëw gën koo tasaare. donc Sweet Beauté mënatuñ fa woon a jaar ndax ñaari jugement yooyu bii amuñu temps. pour dem au bout de la radiation de Sonko des listes électorales. léegi lan moo ci desati ñu ne nañ gëmu dóor comme ni leen ko paa yi waxee woon. loolu la ñu def. d'accord mais lu ci gën a. li muy wane nag waaw. li muy wane xadisi la moo tax ma ne période bi période buy feeñal daanaka lépp la xam nga sànq maa ngi naan la. Macky Sall moo ne Ahmed Aïdara xaritam la. na ko Ahmed Aïdara lijjanti. mais boobu bu leeragul am na yeneen yoo xamante nii dafa leer nañ. déjà dañu ne du ñu jox Ousmane Sonko fiche de parrainage. lu tax ñu ne nekkul ci liste électorale yi. te est-ce que feeñul ne am na ñoom ñu ñuy jox fiche de parrainage te nekkuñu ci fichier électoral bi. waaw bu ñu jëlee kaaw la xew ak ki nga xamante ne mooy Mary Teuw Niane. waaw moom déjà investir boppam ñu ne ko nekkoo ci fichier électoral bi moo tax fichier